asalaamaaleykum mbokk yi teel a dibéer fukki fan ci dul qiada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. fukki fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy teer wattandiku moom dibéer mooy ku ca wata wala ku ca tàggoo. ñaanu bis bi yow yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak alaaxira yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. allahumma aatina fi dunya xasana wa fi alaaxirati xasana wa qina adaaban naar. allahumma aatina fi dunya xasana wa fi alaaxirati xasana wa qina adaaban naar. xaddisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla mi ngi nekk ci ndimbalul ab jaamam li fi ak jaam bi mi ngi ci ndimbalul mbokkam. xaddis bi muslim nettal na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wallahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni aqih rawahu muslim. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5h26 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn tisba 13h31 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn timis 19h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili gee 20h39 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili di so 19h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin